What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Summer guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malachon, and I'm from Senegal, West Africa. You see my town. They call my Pap J, Ibrahim Ndaw, Mustafa Mane. They call my small wife, talk me Frederick. When a boy jay tar ni, I found I saw the grad. Web jay tar. Di may dulen ko ak bëgg jigen, ni ko per mo ngona waxe ak bëgg jigen. No boy feño bu tit. Tu vois, di ko may Amadou Dame Diagne ku mu mané suma chéri Mamadou Fall Baye Fall bi mi ngi waj magal bi mom li la commencé dajal ndaysan ak ko bëgg seigne Touba Abdoul Aziz Camara talibé Cheikh non Sénégal dafa am beauté quoi tu vois parce que Abdoul Aziz Camara xool sama collègue dafa am ay chrétien ki chrétien la mais xool job bu nice nañuy job Abdoul Aziz Camara talibé Cheikh job bu nice nañuy job Mamadou Fall Baye Fall Tidiane job bu nice nañuy job tu vois donc bu ñu yàqal yi quoi Sénégal beauté bi la gars yi bëgg a yàq waaw gis fii jàkk gis fii église beauté bu ñu bëgg a yàq waaye ku ko bëgg a yàq yàlla nga yàqu sama gars yi noonu laay saree ne ñëw si làmb ji je vais parler de Sa Thiès nag Sa Thiès koo yëpp mooy Sa Thiès laay laaj koo yëpp ba ñu lay jox 40 millions pour Reug Reug yow nga ne doo bëre Sa Thiès saa na fat ne si defet nga jógee Boy Niang moo daal te bu dul loolu yow Sa Thiès bu ñu tegee sa bilan rek Balla Gaye nga def de parce que man loolu tama lay supporté taman weddi naa la ma léegi ba Ama Baldé laa jël sax taf ko man su ma amoon ndogal dëgg Balla Gaye day adapté ba Ama Baldé teg ko parce que yow ku ñu yàpp yaa tax ñu yàpp bu ñu Boy Niang yàppee yaa tax ñu yàpp ñu parce que yaa war a nekk suñu bouclier ku jot golo bu laal Balla Gaye rek yow Sa Thiès yaa tax xale bu ndaw am doole morphologie teel a percé si lamb mais léegi yow da nga ëppal mënoo gérer si lamb te su loolu laa ñëw tax nga war a bañ Reug Reug xool si Reug Reug lu mu jógee ñaari luur la daan Reug Reug dafa daan Gris 2 joindre la parole à l'acte Reug Reug lu mu wax loolu def da nekk boo taxee ma dóor la boo jàppante ma daan la mu def ko jàppa Elton mu nekk vrai buffle yooyu nekk parkaan yóbbu ko à l'usine daan ko yaa ngi fi bu dul loolu victoire yi mu am mbapat lu mu def lii Reug Reug def mbapat xalaatoo ko def mbapat boo fa demee da ngay daan li yow kooku ñëw ne da ngay bëri mën nga doo bëri ak moom yow Sa Thiès dollar na da nga wàcc te buñu tegee yan bëri nga daan Sa Thiès nees simbakat yaram bi baaxatu Lac Rose bi nga koy daan yaram bi yàqu na Lac Rose bi nga koy daan yaram bi yàqu na contre Zarko lamba ju da nga rëcc contre Neko Reug la yow Sa Thiès da nga rëcc Boy Sey bi nga koy daan paa la Boy Sey bëri na sax Balla Gaye léegi yow la mooy nday yu nga ne yow 40 millions yow Sa Thiès doo ko jël yow xam nga 40 millions ak crise mondiale bi yow Sa Thiès 25 millions sax non oto bi ñëw damay jël fa may jël sama xas ak moom Sa Thiès 25 millions sax da nga war a bëri 25 millions da nga war a bëri sa dollar moo wàcc Sa Thiès sa dollar moo wàcc quoi que l'on puisse dire sa dollar moo wàcc léegi leen nga mën a def jël Reug Reug wala prouver au monde entier que ne man bootuma si Balla Gaye kese bi nga boot Balla Gaye boot na la sax mais sa ab loo bootee nga daanuwaat parce que amoo ful la tu vois da nga war a jël Reug Reug bi nga xamante ne champion la daan na ñaari poids lourd ngeen bëri combat jànf léegi ko bëgg a jël Garga Mbossé combat wéef Garga Mbossé bu debo Yékini Junior ak ay bëtam xam ne bu ñëwee xam lu mu indi ñoom waroo bëri ak ñoom yow champion nga ne nga yow da nga xarañ jël Reug Reug toj na Reug Reug dafa toj sa ci nawetaan toj fu ne ni mi ngi toj Ligue des champions te yéen a bokk morphologie yaram bi yàquwul léegi lu war nga bëgg jël ay Garga Mbossé mi tey ji Garga Mbossé moom day daanu suba mu fakk sala daan Moussa Ndoye yaa gën a ñàkk fayda Moussa Ndoye looy xool ba Garga Mbossé war laa daan yow Moussa Ndoye nga jàppal la dóor ko mu daw def ay combat yu neex yow nga ñëw Garga Mbossé la daan yu ñàkk fayda yooyu Moussa Ndoye maa la bàyyi yow nga yow Sa Thiès bu ñu yëpp 40 millions du 40 000 francs ki la koy fay sama la yow 25 millions sax jaratoo ko dañuy jàmm beneen combat yi may sama gars yi mooy Malick Niang Garga Mbossé combat la ils ont un dénominateur commun muy ban dénominateur commun la ñu am ñoom ñaar ñëpp Moussa Ndoye la ñu mujjee daal kon Garga Mbossé waroo bañ Malick Niang da nga ko ragal li mën la bàyyi mbër mën a dóor rek ngeen ragal loolu tax nga ragal Tapha Tine li nga ay es ngeen di jël ay mbër xam ne vraiment prouvé wuñu lii loolu foo leen teg loolu yéen donc yow kii Garga Mbossé Malick Niang nga war a bëre da ngeen war a bëre wala Forza ñooy sa adversaire daanoo kenn Moussa Ndoye kese nga daan tey 7 ans si ginnaaw la ko Malick Niang daanoon donc bëri leen boo diggée ne ay toog seen saal wéef seen i bopp seen jabar jox leen jus ngeen naan ay champion la góor laa lii nii te doo leen ko wane wane leen ko champion da ngay ñeme lu tàng wane ko combat derby comme Reug Reug jël Gris 2 ñu ne musul daan dama koy daan Reug Reug champion la mais yow Sa Thiès boo jël 40 millions da nga ragal Reug Reug da nga daw parce que mbër boo ko ragalee rek da ngay laaj ay cachet yu exorbitant non 40 millions jaratoo sa 20 millions yow Sa Thiès ko daan Sa Thiès sama combat référence yow moo la jël Reug Reug pour am combat référence Lac Rose bu tànkee yàqu fëlëf nees baleen de mer amul sitit ëppal simbakat ancien simbakat Boy Sey mook sama maase Boy Sey bañ na sax bàyyi na làmb léegi Neko Reug la da ngeen jàpp Zarko moo la jekk woon ban combat référence nga am yow Sa Thiès boo xam tey war a tax nga benn kaa kii noonu ñu waxee xel rek man Balla Gaye mooy sama mbër mais dëgg bu dee dama koy wax Sa Thiès dama war a jël dëgg parce que da nga war a prouver waat Malick Niang kii nu mu tudd sax Garga Mbossé combat la Garga Mbossé foo mujj daan Moussa Ndoye 7 ans si ginnaaw la ko Malick Niang daanoon jël ko Forza tamit mën na ko jël Yékini Junior keneen ko ko yóbbu Yékini Junior sax man ku ma bëgg naa parce que Yékini Junior moom du reculer du dawal Tapha Tine ndawal kenn c'est un vrai mec Yékini Junior man ku ma naw la Yékini Junior góor yàlla dëgg la mën na am ay defen mais saa buy bëri day bëri ak jom man su ma doon promoteur dama koy dëgg chaque jour parce que du yàqal lamb mais Sa Thiès yow Sa Thiès opportunité bi nga am bu ko Yékini Junior wala keneen amoon waxu sama gars yi maa ngi koy dagg doo leen pare su ma kanam bu ñaaw yi génn
genre sama kanam ci gars yi ñu may oo sama kanam bu ñaaw gi génn genre nga foog ne jeex na mu yëy maa ngi koy may Anta yàlla na am jëkkër si at bi